El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh yàlla yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem bu réew mu sax na toll fii jaxasoo am lool day woo ñëpp ci Tiwaawan ca Zawiya ba kàddoom ga la mu daan wax daan daw yaramu Sénégal yépp ak sénégalais yi El Hadji Abdou daan na wax naan boo nekkee ci réew ma yëngu ngay doomu réew ma nga nekk ci réew ma bu baaxee xamal ni sa mbaax moo tax réew ma baax loo mën ci yokk sa mbaax rek yokk ko El Hadji Abdou Aziz Sy Dabakh daan na wax naan boo newee ci réew ma yàqu xamal ni yaa yàqu loo mën ci lu baax nga def te nga dindi lépp loo xamante ni day yàqu-yàqu nit ku na réew ma mu na la fa na moo ko fi def yàlla nañu yàlla jubóole yàlla na yàlla tàppe xol yi Sénégal ak Sénégal yépp doon benn jàmm dellu Sénégal ñu bokk ndey bokk baay gàmmu ji màggali ca dëgg-dëgg dem Laayeen dem Njaasaan dem Jaksaaw dem lépp Sénégal ñépp delluwaat fa mu nekkoon barke Cheikh Ahmed Tidiane barke sang ba Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Al Seydi Hadji Malick barke Maam Borom Touba waay yàlla na yàlla delloo si jàmm Sénégal allahumma amin